أسألك يا من هو الله الذي سيدنا محمد sallallahu alayhi wa sallam nee na man maay sangub doomu aadama yi ca bis pénc ba maanaam buñ taxawee ca kanamu sunu borom man maay sangub doomu aadama yépp la dalee ci aadam ba ci ka mujj doomu aadama yépp maay seenub sang ca kanamu sunu borom subhanahu wa taala yonent bi nee na bu ñu walee buftu bi wala ñaareel bi ba jaam ñi di dekki man maay njëkk a dekki man la sama bàmmeel di njëkk ubbiku ci nag dekkin woo xam ni taaru ga ak rafet ga ak na muy dekkee ak nañ koy teralee ak nan koy waajalee ca bis ba rekk lay leer sayyiduna Muhammad nee na man la yàlla nangu sama tinu maanaam man la nangu sama ramm boo légee man maay njëkk a ramm bu nit ñi jàqee tiit xamuñu fu ñu jëm xel yépp man lay daj bu keroogee man maay kii rek la situation bi yàlla mu ko defal muy xéewal ci man sayyiduna Muhammad nee na bu ëllëgee tamit képp ku war a ram wala nga war a xettalee man maa la koy sant bu keroogee lii lépp nag day wane ngëneelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tànn gi ko yàlla tànn ak jiital gi ko yàlla jiital mu gën lépp gën ñépp te loolu nag war a doon fierté war a neex lool ci xoluk ki gëm yàlla mu war a fexe ba bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gënal ko ñépp gënal ko lépp dàqal ko ñépp dàqal ko lépp moo tax mu wax ni ana sayyidu waladi aadama yawma alqiyamati wa awwalu man yanshaqu anhu alqabr wa awwalu shafi' wa awwalu mushaffa' xadis bi mi ngi ci saxiixu muslim mbokk yi tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee yawmal qiyaam dinaa ñëw ba buntu aljana ma taxaw aati baabal jannati yawmal qiyaamati bu ko defee ma daal di fëgg malaaka mi nga xam ni mooy garde aljana ne ma man ant kii fëgg kan la yow la kan bu ko defee ma ne ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee malaika bi ne ma bika umirtu la aftaxu li ahadin qablak ne ma yow de dañ ma digal ne ma bul ubbil kenn lu dul ni dama la ubbil ba noppi kon nga déggee ci ni sayyiduna Muhammad mooy njëkk a dugg aljana ëllëg kenn du dugg lu dul ni dafa dugg ba noppi te sax nga déggee ci ni képp ku dugg aljana sax ci dara jaam nga duggee aljana moom sayyiduna Muhammad moo tax kooku mbokk yi bokkut ak kenn bokkut ak lenn bokkut ak dara képp koo xam ni yaa ngi koy tëkkaleeg mbindeef yi wala nga yëkkati sa waay di ko dendale ak moom ab dof nga wala sax dof yi la tene ndax dof yi ñàkkum xel rek a leen jàpp te sax daray leer nekk ci yow waxi Seexul Xadiim la man danna anna al muntaqa mislul wara fa huwa ghumrun qalbuhu manwira Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne njortu nga ni yonent bi dafa yem ak mbindeef yii nee na ab dof nga te ak leer nekkut ci yow mbokk yi yàlla nañu yàlla may yàlla nañu yàlla baaxe tawfeexale ñu bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te mu neex lool ci ñun ba dàqal ñu lépp ndax lépp rek mi ngi ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu ko yàlla defal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu